Sonne, ça va? Ça va bien. Sonne, si yang si jam? Nice. Bon, am nga copain? Am na copain ke. Am nga copain? Bon, dama bëggone gudul sa numéro copain mo ko xol ndax mom fidèle na ci wala fidèle mën na né. Risque la ragal du ko def paré nga? OK, dugono fi numéro. Yo da nga cœur numéro sax? No tudu? Fatkiné. Fatkiné, mom nu tudu? Ibrahim. Ibrahim. OK. Allô. Oui, allô. Seigne bi ça va? Ça va trop bien. Yang si jamu? Ay sa do wax. Bon en fait dama taxaw ak Seguel quoi, moma jox sa numéro. Mo bëggone xam tour bi num tuddu mom. Num tuddu. Tour bi wa. Kodu. Ah! Yeah, yeah. Hey, le monde 40. Non! J'ai dit mal à imaginer.